Assalamualaikum yow mi suivre Sundou Sécurité dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi ci suñu formation fundamentals of IT. ci partie bu njëkk bi mais boobu ba léegi moom moo ñu may wala moom moo ñu connecté yeneen composants yi seen diggante buñ ko branché ci ordinateur bi. Exemple boo amoon benn clé boo ko branché ci machine bi ci carte mère bi lay jokk. moom carte mère bokk na ci lim ñuy jox li naan port wala ñu koy wax ba léegi input output port mu nekk ay bën yoo xam ne dañ koy jatt machine bi. bu dee ci machine yi wala ci ordinateur desktop yi danga ko fekk ci kanam ci ginnaaw wala ci ginnaaw. bu dee ci laptop yi mën nga koy fekk ci wet yi muy port yi ñuy jox. port comme ni nga ko gisee nii mooy boo xoolee yii nii yi mooy port boo xoolee souris bi yi mooy port yi. bu dee câble bi ñu utiliser nag di ko dugal ci port bi gis nga lii nii moom la ñuy wax connecteur famille comme lii mooy connecteur bi may dugg moom la ñuy wax port. bi ñu njëkk a am mooy USB ñu xam ko tamit ci Universal Serial Bus. mu nekk loo xam mu nekk boo xamante ne presque standard la wala ab norme la boo xamante ne léegi ci machine yëpp nga koy fekk presque pour boo bëggoon a connecter benn périphérique wala benn appareil ci machine bi da nga fekk ci machine bi benn USB boo xam ne dañ koy mën a dugal li nga fa bëgg a dugal. moom USB bokk na ci liñ koy ràññeele mooy plug and play la comme yeneen connecteur yu bari yoo xamante ne su duggee rek automatique machine bi dina ko détecté xam ne USB la installé plug yi ca war saa ngay def lenn. luy loolu mooy jërut ngay rede loo xamante ne damay koy branché laat ko pour mu dox. ñëkkul appareil yu mag bu boobaa li mu soxla ci courant day tolloog 4.5 watt nga xamante ne après dina ko mën a taal def ci liggéeyam. loolu nag drivers boobu day soxla leneen loo xamante ne nag bu dee USB mooy connecteur bi boo xoolee cat li am na ay xeet yu bokkut bokk na ci exemple type A wala yii la type A USB type B ak type C. bu dee type A bi moom la ñuy wax ne moom la ñuy fekk ci host bi bu ñu ko waxee mooy lan mooy bu mu amoon ab clé di ko yóbbu ci machine boobu la ñuy wax host bi. Exemple mooy appareil bi ni jël connecté ci machine bi bu type A yi foofu lañ koy fekk. Exemple bu dee type B yi fan lañ koy fekk mooy bu ñuy jokkalante ci ay appareil lu mel ne exemple caméra wala yenn imprimante yi xam te ne nga xam te ne moom duñ koy jàppee buñ ko comparé ak A ak type B day nekk lu bees ba pare nekk loo xamante ne
côté boo ko dugalee mu daal di dem. Reversible mooy côté bu ma ko dugalee rek day dox comme ni nga koy gisee ci ni nga koy gisee ci exemple chargeur iPhone yi xam côté boo ko dugalee day dem. bu dee type A mën nga koo gisee nii forme bi moo nekk nii ci photo bi. type B nii lay mel. 5 pin bu ñu ko waxee mooy am na benn fay fekk yoo xamante ne day mel ne courant day mel ne boo ko laalee day am courant moo mel nii. bu dee da ngaa ko bëgg a dugal ci machine bi nag di laaj ba xam bañ côté la war a jëm boobaa type A wala type B bi xoolal côté bi nga xamante ne ci kawam lii lañ fa def liñ def lii mooy féete gaaw ci boo koy dugal ci machine exemple ci machine ordinateur même photo bi boo ko xoolee te lay jox yeneen type A type C ak nan la mel. bu dee gaawaay bi nga xam ne moom lay bu ñu transféré benn yi moom lay yore day wuute ci version ak version am nañ version 1 2 ak 3. bu dee version par seconde 5 méga ci par seconde ñu koy wax low speed. version 1.1 muy gaawaay bi day nekk 12 mégabytes muy full speed. bu dee USB 2 rek day nekk speed. bu dee 12 méga yi koy wax full speed. am nañ tamit version 3 bi ñu koy wax super speed mode bi nga xam ne gaawaay bi day nekk 5000 méga per seconde. ñu koy ràññeele ba léegi day am full duplex mooy li muy envoyé 5 giga noonu la mën a récupérer 5 giga par seconde ci même temps bi. ñu koy xàmmee ba tey tamit day bula moo xam kii ko gisee woon yi yëpp moo ngi nuroo waaye am na câble bi léppay bula. am na place nga xam ne day yore 10 giga wala 10 000 méga par seconde. comme USB ci côté bi tamit am na lu naan Firewire mën na ne Apple moo ko defar ak yeneen société simbala Sony ak yeneen moom la ba léegi mooy maanaam dañ koy woowee ni ñu koy utiliser ngir pour bëggee transférer ay information wala ay données ci diggante ay waaye moom luñ koy ràññale mooy benn waaye bés boo ko yoree mën naa jokkalante ak ba 63 ci ay appareils yu bokkul moom ak ba léegi tamit ba 400 méga par seconde muy 1394 bi. bu dee 1394 bi nekk ab version boo xam mooy mën na ne mooy icône bi nga xam ne moo ko devices xam na ne carte graphique ci machine moo lay may exemple nga gis moo lay comme ni ñu ko waxee woon moo lay may ngay boo xoolee photo yi ci kaw nii waaye ay qualité yu wuute dañ leen jublu foofu mooy bu ñu amee benn image ay pixel la image bi ay pixel la tegale ko li naan ay pixel bi ay couleur yu wuute la yore mën naa yor ay couleur yu wuute pixel bi ci comme ni ñu koy gisee bi am yoo xam ne horizontal bi la
bu dee vidéo bu nekkul benn vidéo mu nekk exemple ay image yu bëri yuñ tegale yoo xam te ne gaawaay bu gaaw la koy indi buñ koy seetaan loolu ñu ngi koy nattee hard comme ni ñu ko gisee woon bu dee gaawaay bi muy gaaw nag ñu ko avisé moom lañu wax wala moom la ñuy natte hard comme ni ñu ko waxee woon léegi bu dee lii lépp dafa tegalikoo ci ay bit couleur ci gaawaay beeg ak résolution bi ak yeneen ak yeneen lépp loo xam ne da cee yokk rek mën na day laaj beneen bandwidth waxoon na lañ mooy bandwidth beneen bandwidth si signalu vidéo bi boobaa day laaj beneen liggéey boo xam ne dañ koy soxla wala beneen bandwidth si signalu vidéo bi lépp loo xam ne dafa yokk tamit moo xam si gaawaay bi la ci biir jëfte ak yeneen day laajaat tamit ba léegi mu gën di processing day laajaat beneen xeetu processing boo xam ne bokkut ak bu njëkk ni mu naan processing rek ci côté CPU bi wala ci GPU bi day laaj tamit ba tey beneen ab bu nga waxee beneen taille wala beneen size ci memory bi moo xam jànk ci RAM bi la wala ci tegale yépp ci ay gaawaay image bi pour ñu am vidéo bi yooyu yëpp ci yokk rek daal beneen bandwidth beneen processing ci CPU bi wala GPU bi beneen tamit size beneen taille ci système memory bi wala graphique memory bi comme ni ñu ko gisee nii am nañ ay standard yoo xamante ne yu wuute la ñu ni gisee image bi ci écran bi version yi ñu ci njëkk defar mën nañ cee jël li naan VGA bi nga xam ne defar mu nekkoon tamit standard boo xamante ne moom lañu sukkandiku pour yeneen moo xam ci wàllu résolution la wala couleur depth bi leeral nañ ñaar yëpp mooy luñ si léegi buñ bëggee xam comme qualité bi ñu mel ci image bi ñoo jël exemple rek boo doon seetaan benn mu nekk loo xamante ne sukkandiku nañ si pour ni image bi ni gisee image bi ci écran bi mu nekkoon loolu da nga koy fekk ci exemple mu defoon lañ soxla pour mu gën a leer rek comme résolution bi xoolal ni muy wuutee xoolal bu yéegee ni muy gën a wuutee gis nga ni muy wuutee résolution du tolloo refresh rate yi tolloowul résolution yi tolloowul fi mu toll nii bu ma jëloon bu gën a tuuti da ngay gis ni écran bi bu ma jëloon bu ndaw am na fii ay résolution yu mu yore yu bokkul wala refresh rate bokk yu bokkul bu dee résolution bi day nekk left wala mu nekk right am na yoo xamante ne bu dee yu mujj comme bii bu mu ko jëloon da ngay gis refresh rate bi automatique da koy def ni mu koy netti hertz bi affiché woon boo si jëloon rek du mu gën a ndaw ni muy affiché écran bi day gën a tuuti qualité yi tamit da ciy feeñ après VGA gis nañ super VGA bi nga xam ne dañ ko développé VGA mu nekk 800 ak 600 mu nekk ci horizontal bi ak vertical bi côté bi 800 lay doon bi 600 ci 4 bits wala 8 bits couleur xool nañ façon couleur yi nga xam ne day wuute image bi mooy pixel yi mën naa yore ay couleur yu wuute yu bokkul
gis nañ tamit beneen standard yu bokkut ak moom yu bokkut ak VGA ak moo gën a siiw yeneen yi ndax daanaka yi leen gis léegi ci ëpp couleur def bi day nekk 16 ba 32 bit ba pare day ànd ak benn high refresh rate day kawe lool refresh rate bi bu ko lool mën na nekk VGA standard bi moom la ñu sukkandiku ci yeneen yi nga xam ne moom la ñu gis tey yu bokkul yeneen standard bi mooy maam ji moom bu dee tey moom 16:10 ay xeeti écran ya wala xeeti taay yoo xam ne bokkuñu boo xoolee comme écran bi ñu gis 16:10 la boo xoolee côté bi nii fi nga gis bleu beeg vert beeg rouge bi nga gis ñu bind ci digg bi taay yu bokkul ay facteurs yu bokkul 21:9 16:9 4:3 nga gis nin wuute lu ne ak li affiché écran bi lii lay affiché yu ñuul yi di ko affiché gis nga ni mu tolloo comme léeg-léeg boo seetaan film nan lay ni écran yi mel nga xam te ne côté bi comme boo xoolee 21:9 bi wala 20 ni mi mel léeg-léeg nga gis ko mu fees dell ba tey si tey mooy dañ koo développé ci XGA bi moo ñuy may HD ñu am comme HD yi ñu seetaan léegi vidéo yu leer nañ mu nekk benn haute qualité boo xamante ne wuute na ak lool yu njëkk yi comme 1280 ak 720 xam ne HD la 1368 1800 wala 1080